jërë ngeen jëf ñu dooree xibaar yi foofee ca Dakar Arena niki tey nag ñi ngi fay daal di nemmeeku ab mbooloo mu takkoo takku ak ñi nga xam ne nag ñoo di way takk der yi ñi nga xam ne ñoo di jeunes yi ñoom itam ñi ngi fa daal di fees dell ngir daal di renforcer sécurité bi bu baax a baax niki démb nag ñi ngi nemmeeku fépp ci internet bi ñuy partager ak di publier ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko ak image bi nga xam ne ma nga nekk foofee ca Dakar Arena niki tey nag ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi war nañ faa daal di dem foofee ca Dakar Arena ñu àddu wax ca leneen ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias maanaam ak ki nga xam ne nag moo di Anta Babacar Ngom ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne ñi ngi ko doon amal moom Barthélémy Dias daan na fa yëkkati ay kàddu di wax ni ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko li muy wax xaaj bi du dëgg li muy wax dara amu ci moom nag ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias li mu xam ne nee na nag kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko li muy wax lépp dara amu ci te nee na Ousmane Sonko amul compétence amul xam-xam te li muy wax lépp xaaj bi dara du ci dëgg ki nga xam ne nag moo di Anta Babacar Ngom daal na koy feelu di gën a firndeel li nga xam ne moom la Barthélémy Dias di wax te nee nag li nga xam ne moo di élection législative yi ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko fii ci Ndakaaru moom du fi am dara ki ko xam ne nag moo di Anta Babacar Ngom mbokk yi di leen wax ngeen wéy di abonné di activer cloche notification bi jërë ngeen jëf.